tey nu am yéenay mottali li nu tàmbali woon te mooy xissa sayidina Isa alayhi salaam tan toll woon ci wax ne bi mu amee fukki at ak ñaar lanu mujj a xam ci ay xibaaram leen ba ni mu amee fanweeri at bi mu amee fanweeri at nag la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya ni ko ñenn ci bind ci histoire tam war a mën a nekk ndax ak yonente bani Israil la nekkoon ci seen biir kon fa ñuy jaar ngir dugg ci dina yonente mën a jaar jëkk ak nubuwaam di ñëw ñu wax ni bu mu amee fanweeri at la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya te mooy Jean Baptiste alayhim assalaam baptisé wu ci moom mooy yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji moom la ñuy tuddee baptisé mu baptisé wu ci ginnaaw bi nag la Jibril wàcc ci moom alayhi salaam andil ko ak wax yu gu jóge ci yàlla su borom yónni ko ci bani Israil ginnaaw bu mu ko xamalee tawreet ak al injil ni suñu borom waxee ci alquran ni wa yuallimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani Israil alkitaba ñaari wax lañ ci wax dañuy wax mën naa nekk alkitaba mbind mën naa nekk mbind mën naa nekk it tawrata li dinañ ci jublu boo defee day nekk rek atfu bayaan yàlla jàngal ko téere bi ak xikma ak tawreet ak linjiil ñu wax ne téere bi mën naa nekk kitaaba mën naa nekk al kitaaba bind mën naa nekk it nag ñu tawreet li booy boobaa kon day nekk rek xat fu bayaan Isa bi mu jotee ci wax yu gi la génn dem ci àll bi woor fa ñeent fukki fan yoo xam ne dafay tegale guddi ya ak bëccëg yi def ko misaal Isa mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax an Nasira te mooy dëkk bi ñuy askanale an Nasara yi bi mu déggee ni rey nañu Yaxya ibnu Zakariya la génne Nasira dem fu ñuy wax Jalil dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kafarnaahum daan waaraate ci tawxiid di ko tuddee malakutullah di woote ni wane ni ci ñu gëm ni yàlla rek mooy buur noonu la Isa alayhi salaam doxe di woo nit ñi ci woote bi yonente yi daan woote ci biir société yahud boo xam ni dañoo wàccoon lool aw yoon te it jàpp ni ñoo nekk ci yoon bari loolu ay caaxaan yu wuute ak sharia bii suñu borom wàcce woon ci Moussa te yonent yi feddali ko ci gannaaw Moussa naka noonu biir seen diine jooju mu bari loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg laal sax cosaani tariixa cosaani diine ji te mooy wàllu xaqida bi ak bànqaasi diine ji te mooy wàllu sharia Isa woo bani Israil ci ñu dellu si ci diine yàlla diggantaan te sellalal ko ak jaamoom te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg bani Israil nit ñoo xam ne dañu wàcc aw yoon lool jéggi woon frontière yàlla yi lool xuus lool ci dajale alal yamale ci lu dagan ak lu araam tax na suñu borom jublu leen mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon waaye fekk nag leen ko jublu yare rek bokk na ci message te mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israil li suñu borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Moussa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee tawreet la jëloon
di ci àtte comme yonent yi bani Israël yi ñëwaat ginnaaw Musaa yëpp tawreet boobu la ñu la àtte ko kon injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawreet ci tawreet injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci tawreet ak dolli ci lenn ci dundu ruux ku amutoon fee ñu xamale ko bu baax kon wàcc googu ñu wàccoon aw yoon ba tax suñu borom araamal ci ñoom ay mbir Isa ñëw am ca yenn natt yoo xamante ne daf ko soppiwaat daganal ko ci ñoom loolu ci suñu borom di wax ci alxuraan ni fa bi zulmin min allazina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum ci kaw tooñaa guñ tooñ ñoom yahud yi ci lañu araamale ci ñoom yu daganoon ci ñoom wa bi saddihim an sabilillahi kasira ak it dëdd gu ñu dëdd yoon yàlla lu bari wa akhdihim riba wa xadnuhu anhu ak di jël riba te fekk luñ leen tere la wa aklihim amwal annaas bil batil wa a'tadna lil kafirina minhum adaban alima ak nag di lekk rek alal bi ñu ci ay neen moo tax ña ca doon ay yéefar weddi ña ca doon ay yéefar ci ñoom de waajalal nañ leen mbugal mu tar mbugal mu métti yàlla waxaat di leeral yonente ki Isa googu nee na leen wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat damaa ñëw ngir dëggal lii ci sama kanam gi tawrat wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum ngir yëpp nag daganalal leen lenn ci li ñu araamal ci yéen wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum andi leen ay firnde yu leer yu jóge ci yàlla fattaqullaha wa ati'un ragal yàlla topp inna allaha rabbi wa rabbukum yàlla bii mooy sama borom si borom fa'buduhu hada siratul mustaqim nañ ko jaamu lii mooy yoon wu jub Isa daje lool ak ñi ñu tuddee ay saduqiyoon te mooy ab kuréel lañu woon ci yahudi ñu daan weddi bis penc ci injil Matta ñu wax ni Yesu dafa doon dox ci wàlli biir Jalil di jàngale ci mbooloo yi di déclaré injilul malakut di saafara nit ñi di leen faj ci bépp tawat foofu nag la siiwe lool ci biir Syrie gépp mbooloo yëpp di fàq jëm si ci moom di ko indil ñi nga xamante ne dañoo tawat ñu am ay métit yu bokkut ñii dañoo am tawat di mel ne ay rab ay lafañ ñii seytaane jàppale bi lépp mu di leen saafara moom Isa alayhi salaam noonu mbooloo mu bokk ci waa Jalil topp ko ak fukki dëkk yëpp ak Jérusalem ak al yahudiya ak ordon Jordan ñëpp topp ko Isa nag ni mu dale ci kaw saduqi yooyu nga xamante ne dañoo ab kuréel lañu ci yahud yi bu daan weddi bis penc noonu la dale ci boroom xam-xam yi daan jàngale sharia noonu la dale ci ñi bëri woon di jaamu yàlla nit leen tuddee ay sofi mooy al farisi Isa mi ngi leen wax leen tuskar ñaan leen yéen jàngalekati sharia yi ak yéen farisiyoon yi nga xamante ne ay ñisakat ngeen ndax yéen da ngeen jéggi géej gi wër suuf sépp ngir fàggu kenn ku dugg ci seen diine waaye ku ngeen fàggu ba am ko ni dina yeyoo ci mbugal ci safara dina ci yeyoo lu ful li ngeen yeyoo leen yéen benn yoon mu ni leen dafa mel ni da ngeen di tëj buntu yàlla yi ci kanamu nit ñi dugg leen du ngeen bàyyi kenn it mu dugg benn bis neen leen tuskariñal leen yéen womatkat yu gumba yi ñu leen yéen da ngeen génnee asak ci li ngeen di bay muy bu ngeen bayee da ngeen génne dizaine fukkeel waaye nag li ëpp solo ci sharia yi da ngeen ko ñaan te mooy ak maandu mooy yërmande mooy ak dëggal
ñu leen li gënoon a yàlla ci yéen de mooy ngeen jëfandikoo yii te mooy maandute gi ak yërmande ji ak dëggal gi te bañ a neenal lee te mooy génne asaka mun leen dafa mel ni da ngeen di fekk kaas bi ngeen raxas bitig ba mu set biir bi taqrib wala palaat bi ngeen raxas bitig ba mu set biir bi taqrib te mooy xeemamteef ngeen fees del mu ni ko yow pharisien bu gumba bi seetalal biir ndab li ba noppi doo ko wax waxi bitti bi bu biir bi setee rek bitti bi daal set te mooy nit ki na daabal xoolam ba mu set mu waa kaw gi di daal di set. Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna ndax amul kër amul jabar amul doom amul fenn fu muy dem daan wër rek ci kaw suuf si daan wër ci biir suuf si rek fu mu àgg rek waar leen buñ koy mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yéen képp dëggale ko li mu doon woote muy lu mu góob. Isa daana fekk ku juddwaale ak ngumba mu faj ko daana fekk ku siti mu faj ko di dekkal ku dee lépp ci kàttan Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban bu ci wolee rek bu ko wolee rek mu dal di naaw. ci xisasul ambiya bi Ibnu Kasir mi ngi ciy nekk li jële ci Abu Husayfa Ishaq ibnu Bishr mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbar ak Wahb ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ñu wax ne yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ne ab yonent la yéefar yeeg naafiq yi ci bani Israël di ci yéemu waaye di ko sabote di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bi diw mi lan la denc ci néegam duñ ko ci laaj mu leer leen ko. wax na it ci biir loolu wax nañu ni Isa fa mu dëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ne ko lu mu doon lu xew yow soxna si lan moo xew mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. ma dalante woon ak yàlla nag ne fii du ma fi jóge te du dama ko fekki mbaa yàlla dekkale ma ko ma xool ko. Isa ne ko ndax bu la ko yàlla dekkale rek nga xool ko da nga dellu da nga jóge fii dellu ko nga ne ko waaw. Isa julli ñaari rakka daal di ñëw toog ci bàmmeel bi daal di woote diw jógal bi izni rahman génnal bàmmeel bi yëngutu mu woote waat ñaareel yoon bàmmeel ba xar mu woote yoonu ñetteel jigéen ñi jóg di faxas suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo mu ni ko bi ma déggee woote bu njëkk bi nga wootee woote bu njëkk bi la suñu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma woote bi ñaareel bi mu ñëwee la sama goro dellu si ci man bu woote ñetteel bi ñëwee nag ma tiit jàpp ni suy dafa taxaw moo waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët ngir ragal bis pénc. daal di wëlbati ku ni yaayam waaw lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon nga ci dee li ma ko mosloo ñaari yoon yedd yaayam ni ko muñal te fàggu ab yoon ndax man kat si àdduna bi amatuma ci soxla. daal di ñaanal Isa ne ko yaa ruuxallah yow leeru yàlla gi ñaanal ma sama borom mu delloo fu ma ne ko te jàpp ndalal ma tartali dee mu yombalal ma ko. Isa ñaan suñu borom jël ko mu dellu fa mu ne ko waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko yi nag dañ ne lii ak njabar la rek. loolu nag la suñu borom wax ci alquran is qaala allahu ya Isa ibni Maryam ya Isa ibni Maryam uzkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuhi alqudus. yow Isa fàttalikul xéwal gi ma la defal fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa dëgërale ruuhul qudus Jibril
tukallimu naasa fil mahdi wa kahla ngay wax nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba lalu liir ak digalu mu magum jëmm wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil fàttaliku ni maa la jàngal bind maa la jàngal xikma maa la jàngal tawrat ak injil wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni fàttaliku ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kattan fa tanfaxu fiihi fa takunu taa'iran bi izni ba xoole rek mu dal dinaaw ci sama kattan wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tuxriju al-mawta bi izni fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral da nga wéral ku gumba judduwaale ko di wéral ku siti waaye lépp ci sama ndigal di dekkal ku dee ci sama ndigal wa iz kafaftu bani israila ank fàttaliku nit ne maa la sagal bani israil iz ji'tahum bil bayyinaat fa qaala alladina kafaru minhum in hada illa sihrun mubin mooy li ñu waxoon léegi am na beneen mucjisa bu sax ci alquran te mooy mucjisa taabali lekku ndabali lekkukaay xawaar yoon yi ñoo ko sàkku ci Isa mu ñaanal leen yàlla mu wàcceel leen ci asamaan si taabali lekkukaay bi ñuy lekk ndab ngir seen xol gën a dal ci ak ngëm ñu gën a am kóolute ci dëggug yonente ki Isa moom la suñu doon wax ci alxuraan is qaala al-hawaariyuuna yaa Iisaa ibna Maryam hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina as-samaa qaala ittaqullaaha in kuntum mu'miniin da nga yàlla mooy kii qaaluu nuriidu an naakula minhaa wa tatma'inna quluubunaa wa na'lama an qad sadaqtanaa ñu bëgg di ci lekk suñu xel dal ñu xam ni yëpp li ngay wax dëgg la nakuuna alayhaa mina ash-shaahidiin loolu ñu ko cere noonu Isa ñaan ne allahumma rabbana anzil alaynaa maa'idatan mina as-samaa takuunu lanaa iidan li awwalinaa wa aaxirinaa wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raaziqiin qaala allahu inni munazziluha alaykum yàlla ni leen dinaa ko wàcce de waaye nag fa man yakfur ba'du minkum ku ci weddiwaat na bi fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al-'alamin moo tax laaj kiimaan laaj kaawteef bi ci mu wóor di mooy suñu borom dinaan leen kiimaan gaa ngi nii waaye su ma leen ko woonee nag firnde ji leer nii dinañ weddeete nag mbugal daal dinañ këpp si biir mbugal leen mbugal moo xam ne moo ko mbugal kenn seen Ibnu Kasir nett li xibaar yi wàcc ci wàllu taabal jooju jële ci Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ak Hamad ibnu Yasir ak ñeneen la mu ca leeral mooy ni Isa alayhi salaam dafa digal xawaari yoon yi ñu woor fanweeri fan bi mu mottalee fanweer yooyu nag lañ ko laaj ñaan lañ ko laaj boobu mu wàccee leen taabal ndabal lekkukaay ci asamaan si ngir ñu lekk ci seen xelit dal ci ne yàlla nangu na seen koor wuyu na it lañ doon ñaan bu boobaa it mu doon ak feet goo xam ne dañ ci feetu ci seen bisu korite mooy nuriidu an naakula minhaa wa tatma'inna quluubunaa waaye Isa waar leen alayhi salaam ngir ragal rek ni bu ñu ko wàcceelee duñ mën a matal ak xam ci sant ga ca war waaye rek ñu sax ci ni ko rek na ñëw taabal ji daal moom bëgg nañu ko def noonu Isa dal di jóg biñ ci dogoo sol ay yére yu ràpp daal di rangale ñaari tànkam daal di sëngeem daal di jooy torox lu jëm ci yàlla ñaan suñ borom mu wuyu leen ci lii ñuy sàkku yàlla wàccee taabal ji nit ñi di xool
muy jege si ndànk par ndànk saa bu jegee rek Isa ñaan yàlla mu def ko yërmaan te du ko def muy mbugal def ko muy barke tey jàmm noonu lañ ñëwee ndànk moom taabal ji di wàcc si ba wàcc ci kanam Isa alayhi salaam ñu muuree ko ab sarbet Isa muri ko wax ne bismillahi xayri raziqin bu mu ne juróom-ñaari jën moo ci nekk ak juróom-ñaari mburu am ñu ne vinaigre moo ca ak rummaan ak yeneen meññet mun leen bismillah lekk leen ñu lànk ni ko xalaatuñ ko duñ lekk mukk da ngay lekk ba noppi mun leen yéen a ko jëkk a sàkku kon te yéen a lekk bañ bañee mu digal fuqaraaw yi way ñàkk yi ak way tawat yi ak way lompañ yi te jege woon nañ junni ak ñetti téeméer ñu lekk ca waaye ku ca lekk rek bépp taw bi la daal di wér te nag ñi lekkutoon am ak rëcc lool ci ñàkk gi ñàkkoon a lekk kon Isa ay mu'jizaatam li ci gën a fës génnut kon sos ak dundu delloo si ak dundu ak delloo si jàmm ci yaram nit ñetti mu'jiza yi ñooy yi gën a fës ci mu'jizaati Isa sos ak dundu te mooy bind ci ban defar ci ban lu mel ni am picc wol ko mu daal di naaw kon foofu dafay sos ak dund lu amatul ak dund bu dund delloo si ak dund mooy fekk ku deewoon bi yàgg mu julli ñaar rakaa ni ko xum bismillah mu daal di jóg ak delloo si jàmm ci yarami nit ñi yarami ku tawat te loolu ba tey aw xeet la ci sos ak dund rek aw xeet la ci delloo si waat ak dund kon ñett yi moo gën a fës ci mu'jizaat yi Isa dal fay janaaw bi mu liggéey ci ban lu mel ni picc wol ko mu daal di naaw mu daal di nekk am picc bismillah kii ab néew la mu woo ko mu wuyu ngir ak dund moo del si ci moom mu mel ni kon mu'jizaat yëpp ci xeetu daaw li mu doon def la dañoo nuru dafa xeetoo ak li mu doon daawa ngir li mu doon woote moom mooy tarbiyatu ruux dundal yar ruux ak gëm bés penc gëm ni am na beneen bés buy ñëw te lépp lu ñu defoon ci rafet danañ ko wuti fay lu ñu defoon ci lu ñaaw danañ ko wuti fay kon lay xikma ci mu'jizaat Isa ñëw ci xeet wi lenn ci borom xam dañ koy laal di wax ne lay sabab bi dëgg-dëgg mooy xeetu mu'jiza wi dafa xeetu ak waa jamono ak ñun jamononte ndax ñoom da caa am kuréel bu daan wet di bis penc fii sa dox yéen yi di wax ne mënta nekk kon dekki la ñuy wet bi mu dekkal nit seen kanam ñu gis bañ xam ni kon bu leen ko yàlla déggee bi dina ko bale li am na mu wax nag ni noonu la yonente bu ne naka noonu yonente bu ne ay mu'jizaatam dafay dikke ci lu xeetu ak waa jamono jëm jamonante noonu lañu waxee ne Moussa alayhi salaam dafa jamonante ak ay nit ñoo xamante ay njabarkat lañ doon ñu ñaw ci ak njabar Isa Moussa andil leen lu leen jommal lu raw lañ doon def fuuf ndax wóor na leen ne li ñu def nañ xam nañ ko ak njabar la am nañ ci ab expérience bu leer xam nañ lim mën a lim mën buñ gisee mbir mii Moussa def mu weesu liñ doon def ñoom liñ xamoon ci njabar danañ xam ne mbir mii kat jógewul fenn fu dul ci yàlla ñu am kàttan ci lu mu mën a doon moo tax ñu daal di jébbalu ca saa si ñoom mboolem loolu kat yooyu ci biir bi tamit naka noonu Isa bi mu ñëwee ci jamonoom fekk fi ay ñuy jongante ci mën a faj wàllu médecine mu andil leen ay kawteef yoo xamante ni xamuñ fees di jaar pour àgg ci seen dépassé ndax kat
faj agutoon ci faj ku judduwaale ak gumba aguloon ci it faj ku siti mbaamu gaan waxuma la nag fekk ko dee ñu di ko dekkal loolu moom seen xam-xam seenu ko woon fenn ba mu ko defee nag mu nekk mu'jiza boo xam ne day tegtale ni moom nii kat li mu leen di woo dëgg la waaye di tegtale it nag kàttanu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu ñëwee dañ ko yónni ci jamono boo xam ne arab yi dañ daan jongante ci fasaaxa ak balaaxa suñu borom wàccee ci moom alquran doo xam ne ab yamukaay la ci balaaxa ab yamukaay la ci fasaaxa mu bàkku ci kaw nit ak jinne ci ni leen bu ngeen mënee indi lu ni mel dikk indi leen ko wala sax fukki saar te képp sax bu fukki saar yu mel ne alxuraan bu mënee indi leen ko wala sax benn saar képp bu mel ni alxuraan bu ngeen ko mënee indi leen ko ba mu dogoo ci ni leen tayit du ngeen ko defu leen ko woon te du ngeen ko def ko mukk du ngeen ko mën te du ngeen ko mën ba mukk fa in lam tafaalu wa lan tafaalu mooy defu leen ko te du ngeen ko mën def mukk ba mukk fattaqu naar allati waquuduha an-naas wal hijaara kon mu'jiza bi yonente bu ne day xeetoo ak la waa jamonoom diqante woo gën caa jëng jëm mu ñëw indi ca lu leen raw lu raw seen xel loo xam ne danañ ca xamin lii kat lii mu leen di woo kon dëgg Isa bi mu saxalee mboolem lay yooyu firnde yëpp mu andil leen ko ñu gàntal rek mu taxaw nag dama bëgg a xam nag ñan ñoo may jàppale ci woote yàlla bi ñu woote falamma ahassa Isa minhum al-kufra qaala man ansaari ila Allah noonu qaala al-hawaariyuuna ansaarullah amanna billah wa ashhadu bi annana muslimuun léegi ñun ñi ñooy dimbale ñooy ñi lay encadré jàppale ci yoon yàlla seedeel ñun ñi day ay muslimoon lañ waaye nag bëriwuñu woon moo tax suñu borom wax ni ab kuréel wuyu na ko waaye ab kuréel lànk moom la suñu borom di wax ci alxuraan yaa ayyuha llazina aamanu kunu ansaaran lillah kama qaala Iisa bnu Maryam lil hawaariyyiin man ansaari ila Allah qaala al-hawaariyuuna ansaarullah fa aamanat taa'ifatu min bani israa'iila wa kafarat taa'ifa fa ayyadna alladina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiriin xawaari yoon yi nag dañuy wax ne fukk lañu ak ñaar mooy Simon ñu daan koy Butrus mooy Pierre ak mbokkam muy wax André ak ñuy wax Jacques ak mbokkam muy wax Jean ñuy ñaari doom yi Zébédée ak ñuy wax Philippe ak Barthélemy ak Thomas ak Matthieu ak Jacques ibn Alphaeus ak Thaddée ak Simon te mu leen wooye le nationaliste ak Yahuda al Iscariote te mooy Jude Iscariote fukk ak ñaar yooyu dañuy wax ne ñooy xawaari yi encadré woon Isa mu jàngal leen diine wan leen yàlla mu doon ñu dëddu adduna mu yabal leen ci kuréel bi nag ñuy woote di faj di def mboolem di Isa daan def ba di jàllale daawa bi di dugal mbooloo ci biir kon Isa sax na ci seen biir di woote di leeral woote bi di leen won wàcc bi ñu wàcc na aw yoon ñoom bari Isa sax te leen kenn ñii ay kahana lañ mooy prêtre yi ñii ay bindkat lañ ñii ay pharisiens lañ ci mooy ñi nga xamante ne dañoo beru rek di jaamu waaye ñoom ñëpp wàcc ak la mu leen teg la yàlla di leen delloowaat ci yoon wu jub wa di leen digal ak tegu ci aw yoon di leen leeral it li yàqu ci lii ñu nekk di ko dund ba mujj ñu zene ci moom kon foofu lañ jóge nag taxaw ci sàkku ko faagaagal man Isa alayhi salaam noonu borom kilifa yi yahudi yeeg ba seeni borom xam-xam daje
daal di wax dañuy yàq mu yàq dañuy ragal mu yàq diine ji nit ñi di ko topp ku ñu wax Kayaafa te mooy kilifa prêtre yi di leen benn nit kenn nit ku dee daal moo gën peuple buy dee peuple buy dem sànq kenn nit moo gën sànq peuple ñu daal di dogu nag ci rey ko daal di koy jaxase ak commandant wala buur bi nekkoon Romain rafetal ko seen njàmbat lool melal Isa it ci wootet Isa ñu wone ko ci melaw politique ni ko dafa bëgg abolir dafa bëgg yàq nguur gi daaneel état bi wax ni Isa dafa woote ne mooy buuru yahudi te loolu lay déclaré moom lañ continuer di sonal xaakim boobu kilifa googu buur bi ba yan ko ci mu gën a benn décret yi ne nañ ko rey seleb ko te loolu moo yomb ñu daan jaar ci ku ñuy àtte pour rey ko Isa bi mu xamee ni ñu ngi koy fexeel mu xam it ni buur bi dogu na ci rey ko la làqatu ba soldat yi policiers yi koy wër yi nga xamante ne ñooy policiers yi buur bi duñ xam fu mu nekk noonam yi ko noonu ci yahud yi ba di ko jaxase duñ xam fu mu nekk noonu ñu wax ne Isa dugg si Jérusalem warum daam ay àndandoom teeru ko mu ni leen kenn ci yéen ci ñi lekk ak naan ànd ak man de moo may jaxase moo may boole moo may feeñal noonu Isa bégle na ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Isa daal tàmbali dénk ay àndoom dañuy wax ni leen limite bi limité leen doomu mbindeef pour mu jël bi jot na maa ngi dem nag te fa ma jëm du ma fi mën a egsi waaye wattu leen dénkaan bii ma leen di wax am na ku ñuy wax Parakleet dana ñëw ab yonente lay doon ànd ak yéen bu ñëwee dana leen andi leeru dëgg te dana ma seere li tax ma di leen wax ni nag bëgg ngeen fàttaliku ko bu jamonoom agsi wax naa leen ko man nag damay dem dellu ca kama yónnoon waaye leeru dëgg googu de bu ñëwee lépp lu dëgg dana leen ko woon te dana leen ay xibaar ay njëriñ yu sori dana ma tàgg nag waaye di gàtt nag bi ma gisati Isa noonu la waxee wax jooju waaraat daal di siggi teen ci asamaan si daal ni waxtu wi jot na teral naa la ci kaw suuf jëf bi nga ma digaloon ma def ko it matal naa ko moom la suñu borom di nett bi ci làmmiñu Isa ci bégle gi mu doon bégle wala gi mu doon wane yonte dina ñëw loolu nett lay Alxuraan wa iz qaala Isa bi Maryam yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad yéen bani Israël man de ndawal yàlla lu mu yónni ci yéen may dëggal li ci sama kanam ci tawreet waaye di leen dëggal it ci yonent bu war a ñëw sama gannaaw mu tudd Ahmad Isa daan wax kooku mu daan bégle ne dana ñëw mu di ko tuddee Isa an nabi Isa Messia Isa mu di ko tuddee Parakleet mooy Parakletos Parakleet nag dañ ko arabal waaye baatu Yunaan la baatu grec la grec Prikiltos la Prikiltos aw làkkam buñ ko doon firi ci làkku Yunaan dañuy wax ni mooy turu Muhammad wala Ahmad Parakletos mooy Parakleet am na benn téere bi wax Mahal Ambiya fi Quran mi ngi wax ni benn borom xam ñuy wax Abdul Wahab an-Najjar mi taalif Qisasul Ambiya téere bu ñuy wax Qisasul Ambiya laaj na docteur Carlo Nalino mu nekkoon benn mustashriq bu dëkk Italie laaj na ko baatub
préklitos bu Grèce boobu yi nga xamante ni moom la ñuy wax lan lay tekki dëgg mu ne ko labbe yi dañuy wax ni baat boobu li muy tekk mooy almuhasisi mu ne ko laaj moo ay labbe docteur Carlo Nardino laay laaj te dafa am doctorat ci lettre ma koy laaj baat bi lan lay tekki mu ne ko kii baat bi li muy tekk mooy koo xam ne sant bu bëri mu laaj ne ko ndax dina dëppoo ak afaalu tafdil ci Hamida mu ne ko tigi mooy afaalu tafdil ci Hamida mooy Ahmad ci injil Jean Yohanna ci paasu 300 dañ ci fekk mu wax ca ni indi kalaamun kasiirun aquluhu lakum baad walakinakum la taqdiruuna an taxtamiluuhu wax ju bëri yu ma leen bëgg a wax waaye nag ma attanu leen ko léegi fa mata jaa ruuxul xaq arshadakum ila alxaqi kulli yéen leeru dëgg nga ñëw goo xam ne bu ñëwee de lépp luy dëgg daan leen ko woon li annahu laa yatakallam bi cheyin min indihi ngir waxul dara lu ñu bàyyi ko ci moom bal yatakallamu bi ma yasma lépp lu mu wax lu mu dégg la wa yuxbirukum bi ma sa yaxdus lépp lu nar a xew dana leen ko jaral fa yu majjudi te it dana ma teral loolu leer na lool ci alquran teral gi nga xamante ni yàlla teral na ko Isa ci làmmiñu yeneen ci alquran ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wa ja'alani mubarakan aynama kuntu yàlla daf maa def may fu ñu barkeel moo ma nekk te fekk ñeeñu ñu ngi ko daan tuumaal di wax si ñu ñaaw waaye alquran dafa taggi Isa ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ni képp ku juddu seytaan dana ko laal tuug ko mu jooy ba mu des Isa ak yaayam kon tagg na ko ay tagg yu bëri bëri yu bokkul ba demee ci kitaabu téere bi ñuy wax al-Bidaaya wa Nihaaya Ibnu Kasir taalif ba tey maa nga ca wax ni Isxaaq ibnu Bishr wax na ne jël nañ ci Ibnu Abi Uruba mu jële ci Qataada mu jële ci Muxaatil ak Qataada ak Muxaatil jële ci Abdurahman ibnu Adam mu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yàlla dafa wax yow Isa ne ko yow Isa farlul ci sama mbir te bu ci doye bi te nga déglu te topp yow doomi aji laaj bi ndax yow li dangaa juddu ci lu dul way jur wu góor maa la bind ngay kiimaan ci mbindeef yi na nga ma jaam man képp te sukkandiku ci man képp na nga jël téere bi ak doole te firil ko waa Suryaaniya jotalal leen ni man mii maay aji dëggu ji maay aji dund ji maay kii taxaw te du maa fi sax dakk doo fi dégg bu mukk na ngeen dëggal yonente bi nga xamante ne ab ummi yu lay doon te mooy koo xam ne jàngul ab arab yi yu lay doon ci arab yi la bokk muy borom gileem di ko dàkkentele borom kaala gi di ko dàkkentele borom buubu koŋ di ko dàkkentele borom di ko wooyee borom ñaari dàll di ko wooyee borom yar wi mu doon ku rafet ñaatu ñaari bët doon ko ratax ab jë doon ku leer ab lex ay lex doon ko rankaloo kawar doon ko fatt ab sikkim doon ko ñu lëkkale ñaari yéenam doon ko mënóoral bakkan doon ko am sàkkale yàlla doon ko feeñ kawari an faqa nag mooy kawar yi nekk ci doon tuñ suuf ni dafa feeñ moom lañ bëgg noonu la ko misaale ba ni ko taxe ñeel na ñi dab ñi fekke jamono tuuba liman adraka zamanahu wa shahida ayyaamahu wa sami'a kalaamahu taxe ñeel na ki dab jamonoom fekke ay bisam déglu ay wax duñ ko waxee baat boobu Isa ne ko yaa rabbi ma tuuba lan mooy tuuba mu ne ko tuuba de jëmbatul garab la loolu maa ko jëmbat ci sama loxo mu tasaaroo ci aljanna yëpp nag fu ci naa banqaas na fa dugg ci aljanna waaye cosaan li mi ngi nekk ci Ridwaan ndox mi ngi koy nandale mi ngi nekk ci tasnim mooy bëtub aljanna mu sedd ba mel ni sedd kaafoor cafka ga it cafkal junjeer la xet ga it xetu misk la ku ca naan benn naan képp yi dutu mat ba mukk Isa ne ko yow sama borom dooma ci manta dooma ci may ma naan mu ne ko dafa araam ci yonent yëpp ñu di ci naan jëkk yonent boobu di ci naan
dafa araam ci xeet yëpp ñu naan ci jëkk xeetu yonente boobu naan ba noppi ginnaaw bi suñu borom wax Isa ne ko man nag dinaa la yëkkati yaa Isa arfa'uka ilay dinaa la yëkkati nga ñëw fii fi man jëm si ci man mu ne ko yow sama borom lu tax nga dama yëkkati mu ne ko dama lay yëkkati wàcceewaat la ci mujj jamono ngir nga gis kiimaan ci xeetu yonente boobu ak nga dimbali leen ci xeex ak ku ñu rëbb ka te mooy ad dajjal fenaakoon ba nga xamante ni dañu ñëw ngir yàq ñu ko nag dinaa la wàccee ci waxtu julli waaye boobaa nag doo leen di jiite julli ndax aw xeet lañu wuñu yërëm te it ab yonent du ñëw ginnaaw seen yonent Hisaam ibnu Ammaar wax na ni wax na jële ci ku ñu wax Walid ibnu Muslim mu jële ci Abdurahmaan ibnu Zayd mu jële ci baayam mu wax ne Isa dafa waxaat ya borom ni ko yaa Rabbi dama bëgg nga xibaar ma dëgg xeet wu ñu yërëm wii bu ne ko ummatu Ahmad la ay boroomi xam-xam lañ ay boroomi xikma lañ dañoo mel ni ay yonent danañu doy loolu néew ci sama may waaye may itam lu néew ci ay jëf dinaa ko doyloo ci ñoom dinaa leen tàbbal aljanna ci baatub la ilaha illa allah yow Isa ñooñu ñooy ëpp ci waa aljanna ndax seeni làmmiñ bi ni mu mokke ci baatub la ilaha illa yenn làmmiñ mosu koo mokke ci wax la ilaha illa seeni loos ni mu mokke ci sujjóot rot di sujjóot yenn loos musta mokke noonu ci rot di sujjóot kon loolu mooy sifatu sayidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci ni ko borom xam-xam yi ëndee ak ni ko Isa fàttale woon nit ñi dénk ko ay nitam kon nag daytaloon Isa fan la yem moom Isa sayidina Isa al islam ñu wax nag Isa dafa wéy ànd ak ay taalibeem ci béréb bi nga xamante ne fa la daan dajaloo moom ñi muy àndal Yahuza al Isxariyooti te mooy Juda Iskariyot kenn ci xawaari yoon yi la moo xam béréb boobu Isa di nekk moo ko tegtal police yi ko doon wër ci ay luy toll ci fanweeri dërëm yu ñu ko jox rek ngir mu wone ko waaye bañ ñëwee ba police ak si war koo jàpp lañu wax ni moom mi leen tegtal Isa moom la suñ borom def mu niiroo ak Isa ñu teg ko ba ñu jàpp ko moom lañu jàpp yóbbu ko moom lañu sërëb jàpp ne Isa lañu rey sërëb ko yàlla yëkkat Seydina Isa ci jëmee ko ci moom loolu mooy li sax ci alxuraan kon buñ ne saxalee duñ ko rey sërëb ko denc ko yàlla li mu saxal mooy rëyuñ ko sërëbuñ ko wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin subbiha lahum kon loolu mooy xaqida bi nga xamante ni moom la ab julit war a jàpp kon Isa Maryam alayhi salaam bi ko suñu borom di yëkkati mi ngi am fanweer ak ñett kon diiru bu woote bi daal mi ngi toll ci ay ñetti at lam doon jàngale it génnit ay bis mu doon wax inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i zil qurba dinaa bu woote tawxiid woo leen ci gëm bis penc lim leen di digal mooy lépp lu baax julli daana ko leen digal koor sadaqa te di ko nëbbu waxul it bëgg sab xarit bañ sab noonu waaye bañ bëggal sab noonu la wax Isa daana wax ne da ngeen dégg ñu di leen jàng leen na nga sopp sab xarit te bañ sab noonu man de li ma leen di wax mooy na ngeen bëgg seeni noonu te di leen ñaanal sax tey ñaanal sax ñi leen di bondu xatal na ngeen leen di ñaanal lu baax di tere it njaaloo ak xool jàmbur bu jigéen ak mer ak fayantoo lii mooy li gën a fës ci li mu daan jàngale alayhi salaatu wasalaam kon leçon bii ñëw bu soobee yàlla nañ ci waxtaan ci wàllu anaajil yi injiilu Isa la alxuraan tudd ñu mu andi ñeenti anaajil nan la leen dégg keneen ci waxtaan jeexale ko Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf